amoon na fi benn waay bu laan jàng alquran saa su ne waaye mënoonu koo mokkal. benn bis doom ji daldi ñëw ci moom ne ko bàyyi jàng alquran te doo ko mokkal ban njëriñ la am. baay ji ne ko waaw ci kanam dinaa la tontu. jëlal peñe bii ñuy def këriñ nga di ci ndoxum géej ba mu fees dell nga andil ma. doom ji daldi jël peñe bi dem ci géej ga ngir duy ci ndox. bi mu ko duyee ba noppi dafa gaawtu di daw dem ci baay ji waaye laata muy yegsi ndox mi daldi tuuru ba jeex ndax peñe bi dafa amoon ay bën-bën. ci la waxee baay ji ne ko feesal peñe bi ak ndox munta ne. baay ji ne ko jiimaatal. mu delluwaat di ko jiim waaye la ko doloon moo ko dalaat. baay ji ne ko jiimaatal. mu def ko ba muy 7 yoon. mu dellusiwaat ci baay ji ne ko lii munta ne. baay ji daldi reetaan ne ko ndax amooloo seetlu ci peñe bi. doom ji ne ko aha kay peñe bi dafa taxoon laata mu koy dugal ci ndoxum géej gi waaye léegi dafa set wicci. baay ji daldi reetaan daldi koy waxaat ne ko doom li ndoxum géej gi setalee peñe bii ginnaaw ba nga ko ci yebee ay yooni yoon noonu lay alquran di setalee salte yi mbiri àdduna di def sama xol. saa su ne su ma koy jàng donte sax mënuma koo mokkal